du Benno Siggil Sénégal. Que vous inspire ce que vous avez vécu aujourd'hui ici à la place Woutou? Eh bien, nous avons vécu plusieurs choses en même temps. D'abord, la résistance populaire face à l'inacceptable, face à la volonté de museler le peuple. Le peuple est sorti pour montrer que la souveraineté lui appartient. Et au moment où nous étions là, il y a eu des provocateurs qui ont jeté des cailloux pour permettre aux policiers de nous charger. Alors que tous les leaders étaient sur cette place. Ils nous ont chargés et c'est de la provocation. nee na ministre am yoo xam ne ñàkk reyaru loo xam nee na amul dara lu muy rëccu suñu tegguwul seen tànk ñoom nee na dinañ yóbbul Sénégal musiba. Que le ministre de l'Intérieur est mal placé aujourd'hui pour intervenir dans ce débat. D'abord, ce n'est pas le procureur de la République, ce n'est pas lui qui fait la loi, pas lui qui rend la justice. On l'attendait dans la sécurisation des personnes et des biens. Au moment où je vous parle, un de mes militants, Biram Faye, a été lâchement blessé par un colonel du GMI. Et ça, nous l'avons identifié. Nous poursuivrons devant la justice cette agression inqualifiable. Donc, au moment où nous parlons, nous sommes encore là pour effectivement dire non et pour, avec toutes les populations, refuser l'inacceptable. Voilà. Et s'il vote? Mais s'il vote la loi, nous continuerons à exiger son retrait et le départ du président. Ñun de yéene lañu am pour servir suñu réew waaye na leen bir ne bés bu ñu yàlla tegee ci bopp réew mi man de ñàkkuma ay conseillers yu baax ñàkkuma ay mag yu xam état xam Sénégal xam bëgg-bëgg askan wi te dara taxu leen jóg lu dul servir seen askan ak seen réew. Pour répondre aux attentes du peuple sénégalais, défendre les libertés, défendre la citoyenne et les citoyens, protéger le peuple contre la famine, ramener les valeurs et les vertus qui font la force d'un peuple, parce qu'un peuple entre à décadence dès lors qu'il commence à tourner le dos aux valeurs qui devraient faire sa propre grandeur. On a échoué, puisque depuis quelque temps, les signes annonciateurs d'une violence étaient perceptibles et l'État n'a rien fait. wala ñun yow nga toog ne rek ci biir climatiseur rek nga ne yor naa décret dama koy folli. nee na ba pare ñu naan ñoom ñi nañu rey benn nit pour ñu tiit. nee na yaakaar na ne moom mii képp ku taxaw nga xam ne rey rek mooy sa yite xëy na sa avenir soreetul. waaw li ñu gis tey mooy wane ne peuple bi jëlaat na boppam gis nañu volonté manifeste bu nguur gi pour jéem a manipuler ak gaañ population yi ñoom ñoo wax démb ne nit ñi mën nañ manifester bi loolu yëpp c'était pour concentrer ñëpp fii bu ko defee police mën a agir loolu nag ñoom dañu provoquer ñëpp gis nañu provocation bi ñu def leader yëpp ak ñu taxaw ñu attaqué leen dal seen kaw loolu jaay doole la waaye du tax ñu ngi nii encore taxaw te dinañ taxaw bu loi bi jàllee danañ continuer chaque jour xeex ko woo population yëpp ku ne fa nga nekk nga combattre ko jusqu'au bout moom kay duñu ko nangu. parce que luñ bëgg nit ñi mënuñu koo nangu de. nee na Sangalkam li ngeen di def ñu ngi leen di encourager ngeen continuer di ko def. Nous voulons un Sénégal nouveau, une république nouvelle, oui, une république où ce drapeau aura un sens. Le vert, le jaune, le rouge avec l'étoile verte. Une république refondée, basée sur des principes et sur les valeurs positives de notre société. J'ai rencontré une jeunesse très consciente, une jeunesse engagée, patriotique, une jeunesse citoyenne qui m'a réaffirmé les principes pour lesquels le mouvement Y en a marre a été créé ici dans cette maison au mois de janvier 2011. Cet esprit Y en a marre qui peut heurter certains, en réalité est un esprit extrêmement positif pour l'approfondissement de la démocratie et le développement de la citoyenneté dans notre pays. Fadel Barro et ses amis ont montré leur choix
irrévocable de poursuivre le combat qui a été entamé depuis plusieurs mois à travers ce second tour de l'élection présidentielle. Ils ont dans ce cadre décidé, à travers l'opération Dogali, de poser le dernier jalon et donc de soutenir ma candidature pour une victoire du camp du peuple. Tabaski ñaari rakk la rakk mu njëkk bi day nekk juróom-ñaari kàmbar mu nuroog nag mandaam bu njëkk bi di juróom-ñaari at rakk ñaareel bi war a nekk juróomi kàmbar moom mu am mandat ñaareel muy juróomi at waaw bu paree lu mu ciy teg asalaamaaleykum léegi moom nee na du sëlmal nee nañu ko subhanallah imam ne du dégg imam subhanallah mu ne du ma dégg damay kàmbarat non pour un troisième mandat du mën a nekk kon nag président xoolaatal sa bopp xoolaatal situation bi nga bañ a dégg ñi nga xam ne ku dugg ci kàmb ñoo la ci dugal te bu tàngee ñoo njëkk a daw. ñun duñu say jaam dañu bëgg nga libéré ñu. libéré ñu doy na.